billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki julli yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di siyaare bu baax di sant yàlla bu baax ci bis bu màgg bu tedd bii nga xam ne sunu borom boole ñu ci ñi siyaare mboolem njaboot gi di ci jiital Serigne Cheikh Diouf mi nga xam ne tey mooy jëmmi Maam Mbacke Diouf ci kaw suuf ñoo ngi koy ziare bu baax di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram lim yéenee liggéeyal Maam Mbacke sunu borom may ko kattan gum ko jëfee mook mboolem ak i rakam ak i doomam ak i sëtam yi nekk ci gannaawam yëpp di nuyit mbooloo mi nga xam ne ñoo fi nekk di soppee Maam Mbacke Diouf yi di taxawu bis bi ñoo ngi leen di ziare bu baax di leen nuyu nag ci turu Kaolack di leen nuyu ci turu El Hadji Gamou Diop mi nga xam ne mooy président section Kaolack ñu ñëw ànd ak moom ànd ak mboolem responsable yi yëpp jóge Kaolack ñëw ci bis bi di sunu bis ndax kenn ku ne xam na njaareem ak Kaolack seen booloo guñ booloo seen ànd giñ ànd ci lépp loo xam ne danañ koy jëf rek Kaolack ak njaareem ay seex lañ ci kenn ku ne xam ne bu barax lu ñëwee fii la ñuy jëlee ay oto ànd ak kilifa yëpp ñëw nekk ak ñun ba bis ba àgg ñu daal dellusiwaat ak yeneen yoo xam ne ñoo ngi koy ànd kon yàlla yàggal ànd boobu loolu daal moo taxoon ñun ñu ànd ak tey El Hadji Gamou mi nga xam ne mooy président section bi ak mboolem membre bi la section yi yëpp ak soxna wilaya femmes yi ak soxna wilaya jeunes yi ñu ànd ñëw tey ci bis bu tedd bii di ñaan suñu borom fekk loo ñu ko ay at yu bëree di ziare bu baax sunu jëwriñ Serigne Mbacke Diouf kenn ku ne xam ko ci taxawaayam ci liggéey fédération bi di ku baax ku yaatu ku am fayda ci li muy def di royukaay di ko ziare bu baax di ziare Baye Mbacke mi nga xam ne mooy président wilaya bi waaye di ziare waa wilaya Njaareem yëpp ziare boobu nag dañ ci jiital sunu baay Serigne Mo Ndiaye nga xam ne mooy sunu kilifa di sunu royukaay ci liggéey Serigne Cheikh bi
loolu daal taxoon waa Kaolack yi tey jóg def délégation ànd ak jëwriñ ji Alaaji Gàmmu ñëwoon ci bis bi di ñaan yàlla nañ ko suñu borom fekk loo ay at yu bëree bëree bëri liñ ci jàng ci ay alxuraan liñ ci ñaan ci ay xasida suñu borom wàcce ko ci kaw Baay suñ Mbàkke Juuf sunu maam ak mboolem Baay tedd ak ñi ko jiitu woon ak ñëpp kilifa yi fi jaar yëpp kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. seytaane ji bismillaahi rahmaani rahiim barakatu seexul xaddim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu leen di siyaare di jox seen wàccuwaay di bëgg ci taay bi nga xam ne teew nañ ko ci màggalu Maam Mbàkke Juuf bi yàlla def na ñu dénkuñu wàllu restauration bi ñu ànd ko soxna yaa Ngom ak mboolem wilaay yi nga xam ne ñu nekk ci biir liggéey bi nag ci soo ba léegi ñu ngi ci ànd ko góor yàlla yi ak suñu mbokk wilaaya femme yi mu doon liggéey bu am solo nga xam ne ba ñu ko tàmbalee soo ba léegi gis nañ taxawaayu góor yàlla yi waaye mag bi nga xam ne ñu ngi koy defalit am na solo ndax kenn du ko defal di ko rëccu ndax ku xam Maam Mbàkke xam taxawaayam ci diggante sëñ Touba kon ñun suñ doonee ay ndaw bisam jege si ñu dénk ñu bis boobu yow na maanaam ñaq suñu ñaq tàbbi ci loolu moo tax ñëw ànd ak soxna yi ànd ak góor yàlla yi ci liggéeyu Maam Mbàkke boobu nga xam ne ñu ngi koy def waaye mi nag gis nga ko soo ba léegi soxna yaa ngi ci liggéey bi góor yaa ngi ci liggéey bi waaye ñaanal suñu baay bu baax boobu Baay Tedd Juuf suñu borom xare ko àjjana yi gën a kawe ndax liggéey bii ñu nekk muy wilaaya mooñ ci may fit ñemelooñu wàññi yoon mi waaye gunge ñu kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom dëgëral ko kàttanal ko ci fa mu nekk suñu borom defal ko lu gën fuuf lu gën ndax kat ku ko gis xam ne góor yàlla tigi la kon yàlla ko suñu borom saafara kon ñu ngi tub bu baax ci kàddu yi loolu lañ doon wax ci restauration bi ci wàllu reer yi ak ndogu yi ñu bokk ci ñi ko jiite ànd ak mbooloo bépp kon ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Et son grand-père était vraiment l'aide de camp, on peut dire, de Cheikh Amadou Bamba. Mbacké Diouf était comme ça avec Cheikh Amadou Bamba. Toujours, c'est pourquoi quand les gens c'est ça, c'est le patrimoine de Serigne Touba ici à Diourbel. Donc c'est un patrimoine que nous tous devons respecter et soulever au niveau universel. Oui. Voilà. On s'est échangé depuis le Voilà. depuis le cluster là. Voilà, depuis le classe, maintenant il est resté, il est avec nous.